bismillahi ci lay doore di way daara ramani moo dikki jox ngëneel sëriñ daara rayimi moo ma taxa jóg man di dem daara. fii seen émission atu daara la ñoo leen ko waxoon ne leen dinañ dugg ci biir daara yi dugg ci biir dëkk yi waxtaan ak sëriñu daara yi xool ndongo yi waxtaan tamit ak waajuru ndongo yi moo tax suñ première émission tey jii nii ñu koy defee fi nga xam ne moom moo di Coowoor ci daara ji nga xam ne waa réew mi xam nañu ko miin nañ ko ci jàmbaar ji ñu ko tuddee mu di daara yi Serigne Mouhamadou Diop Xarjata ki nga xam ne moom moo fi nekk nag mu di Mouhamadan Niass su ko defee dañ fiy dugg rek mais moo konte ak moom waxtaan tamit ak moom su ko defee ñu diisoo si lu bari xam naa da ngeen ñuy topp rek ñu seet si ko incha allah nuyu ko saafonteeg ndongo yi fi nekk kon si kanam tuuti rek ñu seq ak moom jotaay incha allah. te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara léeg-léeg ma jooy ngir métil di xool sëriñ daara di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara sëñ daara man wéy naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd yaa sonn ngir daara sëñ daara man wéy naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara muy jàngale ka jubal di tarbiya ka dundal moom kenn kottu kese eskay sëriñ daara wala takun faa'ilal makruhi fi daara wala takun gaafilan bul nekk mbaam daara wala takun faa'ilal makruhi fi daara wala takun gaafilan bul nekk mbaam daara xiif ak tilim rafle ak coono ci biir daara moom laa fa daj moo taxil tuuti ma daw daara defar sama xol daara. ngeen jëf mbokk yi yéen ñuy bàyyi xel seen émission ëttu këru daara yi ci Léona TV ñoo ngi fii ci biir daara ji daara yi Serigne Mouhamadou Diop Xarjata fekk fi jàmbaar ji nga xam ne moom moo jiite njàng mi bu di Serigne Mouhamadan Niass yéen a ngi koy gis noonu ndongo yi daal di koy wër mu nekk ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay doxal fii ci daara ji di Coowoor su ko defee moo waral Léona TV daal di fiy tàbbi si rek fas yéene def ab reportage boobu yi nag xam naa ni koy dooree moom moo di commencé ko ci li nga xam ne moom moo di njàngum alxuraan ñu tijjee ko jataay bi ak lenn ci yoo xam ne dañ ñu koy baaxee jëm ci wàllu xam-xam ngir kat ñu mën koo xam surtout suñu wàllu diine su ko defee dinañu jox tamit kaddu lenn ci ay yaayu daara yi nga xam ne yàgg nañoo taxaw daara yi ci lépp waaye tamit ñi nga xam ne ay góor yàlla lañ jiite tamit njaboot gi waaye jiite waajur yu góor yi tamit jëm ci wàllum njàng mi dox seen diggante ak daara ji di matale lu bari waaye tamit di yu bari waaye tamit di saytu daara jee ka nemmeeku ak lenn ci kàddu yi seede yi nga xam ne ñenn la ñoo xam ne seenu njaboot jaar nañu fi du ñàkk ay kàddu seede suñ ci paree rek seq ak jataay bi ki nga xam ne moom moo di Serigne Mouhamadan Niass si diggante laaj ak tontu ak yaatal bu am solo boo xam ne si ngeen di doxee ngeen mën a xam kan mooy Serigne Mouhamadan Niass ci jaar-jaar waaye xam ko tamit bu baax a baax depuis bi mu ñëwee fii xam tamit liy jafe-jafe daara ji ba képp koo xam ne alxuraan yi ñor na la képp koo xam ne xam-xam ñor na la képp koo xam ne diine ñor na la wax dëgg yàlla nga gën a bàyyi waat xel bu baax daara rawatina daara ji di daara Serigne Mouhamadou Xarjata Diop nekk fii ci diwaan bu Coowoor di raamal laaj ko fu mu ko xamee daara ko def ni mu mel yaa ajaban daara jagal ñi fi jak daara jubal ñi fi jub daara xamal ñi fi hoon bul jéem a xas daara sëriñ si ustaas yi mbaa fi si kulluhumu luñ xam ba tax ñu di leen wooxee sëriñ daara yow laaj ma fuñ ko jëlee ci daara lan ko xamee bul jéem a xas daara mbaa tuutal sëriñ daara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أنبئكم بخير من عند الله للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار جنات تجري من تحتها
تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة رضوان من الله والله بشير بعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت صدق الله juróom benn ci njëkk mooy gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere gëm bis penc gëm yonent yi ponk islam juróom seede naa benn buur bu dul yàlla Seydina Muhammad ndawal yàlla la taxawal julli joxe asak woor weer koor aji néegu yàlla boo ko mënee faratay tiim juróom ñett la ci njëkk mooy yéene pàkk bu làpp masaa sa xaru kanam masaa sa ñaari loxo ba si tekki jaar door suuf bu njëkk gaaw dugg waxtu jokkali ko faratay njàpp juróom ñaar la
bi si njëkk mooy yéene raxas sa ñaari loxo ñetti yoon raxas sa xaru kanam ñetti yoon raxas sa ñaari loxo ba sa conc raxas sa tànk ba sa dojor ragg ak gaaw. salaamaaleykum ñu ngi jël ci yàlla di ñaan ci yàlla sant suñu ñaari waajur daara ji ñu ngi sant yàlla bu baax ndaxte daara ji ba mu xewee ba léegi Oustaz Niass jàppale nañu ñeen tamit xale yi li nu man ñoo ngi koy def wax dëgg yàlla daara ji ba mu xewee ba léegi ñun sonnatuñu xale yi léegi tilimatuñu li nu man ñu ngi koy def Oustaz Niass it li mu man mi ngi koy def ñoo ngi koy sant ñoo ngi koy gërëm wilaan mi tamit ba ci Alpha ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen gërëm daara yi ci coowar yëpp daal ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm moom daal yàlla na leen yàlla jàppale ca kaw ca kanam rek du ñu dellu gannaaw mukk yàlla mi jàppale yàlla na leen yàlla jàppale. daara ñoo ngi leen di sant ci mën a seede bari na ndax daara ji yàgg na fi waaye daara fi mu tollu tey ak fi mu nekkoon bu njëkk bokkuñu ndax bu njëkk jàng amoon na waaye tey maanaam daara ji ba mu fi ñëwee ba tey lu bari soppi ko na fi ndax wàcc bari na fi mokkal bari na fi te gis naa fi loo xamante ni mosuma koo gis bind kaamil ba mu àgg ci daara ji laa ko mas a gisee ba ma juddoo ba tey nu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla dina leen fi gis dal na sunu xel bu baax. daara ji bu toppee ci ustaas yi seen dara du tardi ñun tamit ñoo ngi leen di ñaaxaat rek ndaxte xale moom na mën a def di xale yaay yi da ciy jàpp ndongal taalibe daara bi jàpp nañ ci wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di sant di leen gërëm waaw ñoo ngi leen di sant di leen gërëm moom daal sunu sañoon moom yàlla na yàlla dolli xéewal gi rek te bañ a wàññeeku ñi ki daara ji moom ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. daara moom ku ci def foog ne sëriñu daara bi nga ko defal defaloo ko ko xam nga kan nga ko defal sa bopp ak sa doom ndax yàlla moo ne boo ma defalee benn ma fay la fukk man xamila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha kon nag lu ci waaye def rek sa bopp nga ko defal man day sama yéene ci daara defuma ko sax ndax benn doole ji mënuma ko taa bi mayuma ko waaye daara jii da ban koy samp ay xale yu tuuti lal ko fekk Mouhamed Touré booba moo ubbi woon daara ji ay xale yu ndaw yu toll nii ko fi nekkoon booba damaa nekkoon ci kër gu mag daan am jot léeg-léeg damay ñëw bale leen ba mu set yenn saa yi matelas yi ma nga weer defar waaye tey ba ma demee ba xam ne sama doole wàññeekoon te sama temps matewu koot xale yi fiy jàng màgg man koo defal sama bopp ci laa wàññi lu baree bare waaye daara ji moom su ma sañoon dañ koy jàpp suñ fukki loxo ak juróom lu mu woote rek ñu nekk ci ndax daara moom ñaar da koy doxal di daje ak di dajale yooyu mooy doxal daara bu ko defee njàng mi dana aw yoon sëriñu daara bi dana kontaan loolu mooy doxal daara. yow Modou nag ñoo ngi lay sant di la gërëm ndaxte lii moom dafa neex ci xol dafa sedd xol wax dëgg yàlla ñëw ci daara waxtaan fa waxtaan bu neex rek dafa sedd xol ñoo ngi lay sant di la gërëm ak Oustaz Niass bi la fi indi ak wilaan ñoom ñëpp ñu la fi indi ñëpp ñoo ngi lay sant di la gërëm. Mouhamed moom dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool te wér ndax wax dëgg yàlla daara ji moom man da xama ku nangu la toog waaye yaakaar naa ne ku nangoo toog te fonk sam njàng dana la yóbbu fi nga bëgg a yegg ndax fonk na liggéeyam alxuraan ji neex na te gaaw na macha allah yàlla na ko yàlla la fal cat xam naa ne ku fi toog te dégg ndigalam nangoo jàng dana la njàngal njàng mu aw yoon wax dëgg yàlla te ña ngi dugg ci xam-xam ña ngi jàng alxuraan ña ngi dugg ci njàngam xam-xam di ko jàng te da leen di yar ci lu bari ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla la fal cat defal ko jàmm yàlla yàggal ko taxawaayam ci daara ji yàlla na ko yàlla barkab alxuraan fay ci daraja Seydina Muhammad. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndongali Saliou Seck lañ koy wax dëkk Coowoor juddoo fi màgg fi yaroo fi
la nekk ci daara ji nekk ci membre boo xaw a ñàkk solo rek ndax ak matadeem ak it ñàkk a xam xëy na moo tax, waaye nag teewul li nga xamante ni tolloo nañ ko ci li nu man ñu ngi ciy jéem a jàpp suñu kéemtalaay kàttan di la dalal yow mi nga xamante ni yow it yaa ñëw fii pour def liggéey bi nga xamante ni dafa bokk ci li yokk daara ji, bokk ci li yokk njàng mi ak yéene yi ki nga xam ne moo yor daara ji. kon yow it ñu ngi lay dalal te di la jaajëfal bu baax a baax ci ñëw gi nga ñëw fii ak teewaay bi di ko rafetlu bu baax a baax nag. liggéey bi yombul ndax li tax yombul fii am njàng dafay xaw a sooxe man naa ni ñu ngi jéem sax di góorgóorlu waaye nag yitte yi léegi dafa xaw a ëpp doole nit ñi ba xamante ni am njàng dafay xaw a sooxe moo tax ku ko bëgg a taxawal faaw nga sonn faaw mu metti it waaye nag yàlla mi nga xamante ni mooy borom kàttan te am kàttan te alxuraan ji moo ko moom xëy na léegi ku ci jéem dana la dooleel taxaw la ba fi nga bëgg mu àgg fa. kon nag li fi nekk mooy metti na waaye nag ñi ngi jàpp rek ca fësal yéenee jàpp tey ñaanal ki nga xamante ni moo fi nekk yàlla may ko taxawaay ba nga xamante ni fi mu bëgg a àggale daara ji dana ko fa àggale ci biir àggale ji googu nag am leen yéene yi moom ci boppam mu am ci yokkute gu kawe ba nga xamante ni fu mu dem ci ay nawleem yu yor daara di taxawal alxuraan fu nu féete ci wàllu jëmmal dara wala taxawal dara bu bokkul ca ña ca rawit bokk ca ña nga xamante ni ñoo ca bokk loolu daal mooy yéene ji. fii nag moom taxawal fi njàng moom xaw na metti ndax bu melee na sama classe gi xam nga mbir loo xamul mën naa am boo ko bëggee jëmmal day xaw a metti te sama classe gi ñu ci bari seenum njàng dafa bënnul moo tax pour ñu taxawal dañuy jéem rek waaye mbir li koy dooleel dëgg-dëgg mooy nga xam yoon wa dëgg-dëgg bu ko defee fu mu toll fu ne da nga mën a xam taxawaay ba nga ca war a taxaw waaye nag teewul bëgg gi ak yéene gi ak yëg gi moom mi ngi fi waaye nag xam-xam bi moo xaw a manqué mooy it xaw na des waaye teewul luñ ci man rek daan ko ci jéem ànd kook sëriñu daara bi ci yéeneem ak bëggam ak yëg-yëgam ndax it lu ci ëpp doole moom la ndax fii li ma la wax njàng dafay xaw a tumuraanki ndax man bi ma xàmmee ak tey maa ngi sama ñeent fukki at ak juróom-benn mën naa ni waaye def na fi loo xamante nii mën naa ni li ma xam loolu lépp diiru ñeent fukki at ak nangam yu am yëpp loolu amu fi kon nag mën naa ni njàng dafay xaw a tumuraanki ndax bu fekkee ni dëkk bu day na coowoor nga xamante ni mu toll ma am ñeent fukki at ak nangam xale bu mokkal alxuraan amu fi xale bu bind kaamil amu fi ba mu ñëw moom mii taxawal fi daara ji ku mokkal alxuraan ci dëkk bii gannaaw ñeent fukki at yi ma am nii man ak nangam moo ko fi jëkk andi muy ku mokkal alxuraan moo fi jëkk andi it ku bind kaamil te xoolu ko loolu nag ak yokkute la waaye nag lépp moom ci liggéeyam la kon nag ñu ngi ko ciy sant di ko jaajëfal mën naa ni daara ji li ma xam li fi mokkal toll na ci juróom-ñett xam naa ko ñoo xamante ni mokkal nañ ci daara ji ñi fi wàcc nag moom lim bi teewlu ma ko waaye daal juróom-ñett yu mokkal moom xam naa ko ca mokkal wu rafet lan mokkal tariwun wu rafet alxuraan yoo xamante ni foo dem man ko faa présenté kon nag xëy na taxawal bi metti na waaye moom mi ngi ci def kéemtalaay kàttan maanaam waajur yi ci sama bopp laa koy commencé mooy yàlla bu la joxee lim la jox moo ko moom dalaa dénk rek comme dalaa dénk nag li gën boo mënee ñoŋal lim la dénk nga ñoŋal ko mooy li gën ñoŋal gi nag mënta paase lim la dénk nga teg ko ci lim bëgg teg ko ci lim bëgg mooy nga jàngal ko yar bu baax jàngal ko jàng nag li koy dooleel mooy yow waajur wi nga mën a muñ xale bi muñ ko ci yu baree xëy na jamono xate na waaye nag buñ bëggee njàng mi normal moom il faut ñuy muñ xale bi ci yàlla nag bu la dénk la lu mat juróom ba juróom benn wala fukk sax am na ñu ko ci yàlla dénk lillaay wala rasuli yu damaa yaakaar ni sama xel mu gàtt war ngaa mën a sacrifice kenn boog wala ñaar boog jéem leen a muñ rek te yàlla tax jox ko daara
sàkku ci li yàlla santaane ci doomu aadama boo mënul ñëpp it nga jéem a jaayante boog kenn wala ñaar boog ngir nga am ci li yàlla santaane. waaye nag ñun léegi yitte yi dafa noo tënk ba daanaka njàng moom dañ koo xaw a ginnaawal xëy na nag maanaam du sunu ñàkk bëgg sunu kii waaye nag matadik doomu aadama moo àgg foofu ci ñi ma ko war a wax waaye daal li ma bëgg daal te yéene ko mooy ñun waajur yi ñuy muñ xale yi jàngalekat yeet ñu jàpp ci gën a jàpp xam ne temps yombul te gone yi njàng mi ab diggante bu ndaw la ndax li tax diggante bu ndaw la ay at yu néew rek lañ fi am daal di bëgg a génn gis seen morom yi temps bi nii am jot gi nii am wut xaalis dugg fii génn fee yooyu day tax maanaam kiy jàngaleet temps boobu noonu bu ko dul jël ni mu ko war a jëlee it waajur wi taxawu ci ni mu ci war a taxawe daanaka pour jàngal fi sa doom day xaw a jafe kon nag ñun parents yi sama bopp laa koy commencé ak ñi ma ko war a wax nag ndax am na ñoo xamante ni xëy na lee ñoo ma féete kaw am na wax yu pour ma koy wax ci ñoom day xaw a diis waaye man fi may waxee mooy génération bi nga xamante ni ñoom maase ak ñi ma gën a nekk ndaw laa bëgg ñu gën a bàyyi xel seen doom yi parents yi ñun ñëpp ñu gën a jàpp ci njàng mi muñ xale yi temps bu tuuti rek ñu muñ leen rek te yàlla tax ndax fi mu toll nii gone yi ak lii temps bi ñuy jàng mën naa ni booy sàkku ci ñoom njariñ it duñ la ko amal ndax it mënuñu dara loo xamante ni mën na la koo jariñ temps bi ñuy jàng lu dul jàng mënuñu ko kon nag ñu bàyyi xel lool bu baax xam ne temps yombul ñu jéem a profitoo ci xale yi jàngal leen bàyyi leen ak sëriñu daara yi nit nag sa bopp laa commencé toujours dañuy def leen joxe bopp rocc lëmiñ jox naa la xale bi mais doo laal doo xas doo wàññi doo wëlbati yooyu tamit du day tax njàngale mi des kon nag li ma bëgg daal ñun parents yi suñu joxee sëriñ bi xale bi ñu xaw koo may liberté tuuti ci xale bi mu def ci li mu bëgg wala li muy sañ waaye nag bu fekkee ne da nga ko koo jox ba pare ay sañ-sañam yi mu ko war a sañu ko ci wala lim ci war a def mënu ko cee def it day sooxeel mbir mi kon nag ñu bàyyi xel bu baax loolu. jëmm ji maanaam li may seede ci moom li mu bëgg mooy alxuraan li yéeneem mooy alxuraan foo ko fekk muy wax wala muy dox ci lu jëmale alxuraan ak daara kanam la loolu lañu xam ci moom ba mu fi duggee ak tey mën naa ni lii daara moom dafa am yokkute ndax li tax dafa am yokkute mokkal alxuraan ñeent fukki at ak nangam la passé moom xawuma ko ndax du ma ci dugg waaye man li ma mën a assuré te mën a assuré moom li ma am ci at moom gisuma fi ku mokkal alxuraan li ma am ci at te fu ma neex mën naa fa wax gisuma ci ku mokkal alxuraan moo ko fi jëkk a def li ma am ci at it laa mën a wax la passé xawuma ko li ma am ci at ñeent fukki at ak nangam gisuma fi ku bind kaamil te xooloo ko te léegi nag nii mu koy defee ni la ko yeneen daara yi di defe te moo ko fi jëkk a def kon nag ki jëkk a def dara ñu cay roy di ko def yow ma ko jëkk a def am nga lu rëy am nga ndam bu doon ak cuuneet wala leneen it danaan moo ko fi jëkk a def rek kon nag ni ni nangoo bu doon leneen ñu nangu ni moo ko fi jëkk a def bu dee lu baax it nan nangu ni moo ko fi jëkk a def nag waaw ci ñeen fukki at yii nag laa la wax la passé nag moom xawuma ko waaye daal moom lii ñeen fukki at yii ni moom laa ko jëkk a gisagul ku mokkal alxuraan tari ñuy wax nga bind kaamil ca xooloo ko mbind mi ñëpp xool ko muy mbindum set wecc te it fu la xool yaa ngi gëstu ci lu yokku daara ak di dox ci lu yokku daara loolu daal xam naa ko ci moom ku ko jox sa bopp wala nga bàyyi ko xel daal li nga bëgg sa doom yàlla mën naa def nga am ko ci. waaw kon damay dellu rek sant sunu boroom tabaraka wa taala may di ko wax ni ko rek nahmaduka yaa man awdaxta lana subul al hidaaya wa nusalli wa nusallim ala man arsaltahu shaahidan wa mubashiran wa nasira wa ala al ashaabi alladina haajaru al awtaad yabdaquuna fadlan min allahi wa ridwaana kon juga ñu ngi lay sant di la gërëm di la jox sa wàccuwaay di la xamal ni sant nañu yàlla bu baax ndax daara li mu def ci dëkk bi dafay lu am solo ndax ñun ñii ñëpp fii la ñu jànge alxuraan fii la ñu wàcce alxuraan fii la ñu jànge fiq may ñaanal sama sëriñ ba di Baay Saaliwu Sekk yal na yàlla woyafal suuf ci kawam yal na ko yàlla teeroo malaaka yërmande nit la woon koo xam ne ku baax la ku dundaloon diine la
ku nu jàngal ñun ñi ñëpp ba bi nu màggee ñun bëgg daara ndax moom la ñu doon àndal ndax nag looy wax tey da nga de wax ci gannaaw parce que moom la ñu fi fekkoon ci jamono boobu ñu yor fi ay daara di jàngale daara ba gone yi di wàcc alxuraan kon man moo ma jàngal ba ma wàcc tey jii nag bi ma màggee yitte woo dara lu dul daara tey ñu ngi seede bu baax daara yi ni ñu fi taxawee ndax daara bii daara la boo xam ne ñu jàmbaare ñoo fi ne ñu ngi sant Ñas mi nga xam ne Mouhamed Ñas mi fi nekk ndax wàccee na ay nit ñu bari def na fi ay kàng bind loola nit kaamil bu set wecc ñëpp teg ci seen bët kon kooku gàcce ngalaama lu rëy def na ko loo xam ni kenn nattablewu ko ba tax na daal njuga bu ma la bëggoon a seereel dama lay wax ni nga gone yi nga xam ni sax dañu jàng daara soo leen gisee da nga leen di xàmmee ndax yar bi nekk ci ñoom te njuga doomu aadama lu mu am ci àdduna lu dul tarbiya muy yar amul dara ndax su fekkente ni nii dangaa am alal mën nañ la boole ak sa alal toroxal su fekkee dangaa am juddu mën nañ la boole juddu ba toroxal lépp looy xëcc lu dul tarbiya rek mën nañ la boole ak moom toroxal waaye nit ki dafa yaru ba ñu toroxal ko kenn mënu koo dégg ba tax na loolu nag li nu koy maye mooy alxuraan gis nga ni muy def doomu aadama dalay fekk nga mel ne neen li mu xëccaat la ba teg la ci siraatul mustaqim ndax alxuraan rek moo lay wax wa wasayna linsaana bi walidayhi xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karhan wa amaluhu wa fisaaluhu 30 sahran xata isa balaqa asaduhu wa balaqa 40 sana ila axiri aaya alxuraan rek moo la koy wax naan la maa ngi lay dénk sa ñaari waajur te kat bul defan da koy wax ci benn saar la xam wax na ko ci ankabut wax na ko ci lëxaaf wax na ko ci lisrail yoo xam ne gis naa ko ci alxuraan tarbiya boobu nag muy def ci doomu aadama yaakaar naa ne ñun fierté la ci ñun ku nekk coowoor tey ba tax na nun daal nu ngi seede ni bëgg nañu daara bëgg goo xam ne dañ koy xiif mukk te duñ ko suur bëgg nañu ñooñ daara itam bëgg goo xam ni dañu leen di gunge ci anam yuy ne ñu ngi sant nag goney coowoor di sant magi coowoor ndax bu ñu nee daara rek ñëpp daañu ci taxaw ndax kii sunu benn mag moo tabax daara ji di ci def alalam ci wàll wi mu mane ba daara ji àgg fii bëggul sax ko tudd turam ñeneen ñi ci des itam songaat yeneen daara xam naa ni daara yi ci ëpp yëpp da nga ci dem waaw yi ci ëpp yëpp da nga ci dem daara yooyu tey jii dem nañu ba mën naa la wax ni la am na daara yoo xam ne 12 kaan génne na fa ay daara yoo xam ne 60 étudiants yoo xam ne wàcc nañ fa alxuraan daara ji lu war a mat ay 5 ou 6 ba 10 ñoom itam tari nañ fi alxuraan daara bi am na booy bu ma nuyu léegi ci bunt bi tari na alxuraan waaye yemul ci tari gi waaye bind na kaamil won ma ko ma teg ko fële keroog bi ma ko joxee teg ko sama loxo bi ma ñëwee ci tari bi ma ni nanu leen njukkal waa daara keroog yaakaar naa ne récolté naa fa ba yëkkati 200 000 teg ko ci loxoom kon daara mi ngi am ndam toujours waaye yow ku mel na yow yaakaar naa ni yow ay doog a jox daara gëddëm ndax booy dem ci ñooñ daara yi di leen yëkkati wala nga leen di wan ba ñi leen xamul woon xam leen kon yaa ngi jàppale daara kon danaa def ci ñoom seede bu rëy ndax dafa am ci ñoo xam ne njàng ak njàngale rek mooy seen yitte ñoom bi ñu jógee dañu jóg rek taxaw ñu ni gone yi daal daan ci def xam-xam te moom la ñu def ba def ci gone yi li ci ëpp lépp xam-xam wax dëgg yàlla man day ku mel na ñas mii nga xam ne moo nekk ci daara ji ak wilaan mii nga xam ne ñoo nekk ci bii daara wax dëgg yàlla amal naa leen cofeel bu rëy man nag fu ñu woote danaa leen wuy ji ndax man nitu daara la nitu daara nag day bëgg daara ndax koo xam ni jaaroo ci daara benn yoon jaaroo ci daara ñaari yoon dem nga ci ay sëriñu daara yu bëree bëri ñu jàngal la tey jii boo gisee ñooñ daara da nga leen bëgg ñoom it xam nañ ko ci ban ba lu yëngu ci daara ju ni ma foofu kat bëggoon nañu nga teew fa
loolu mooy sama teewaay tey ndax ñëw na barki biig la ma ko waxoon maa ngi ko doon bëgg a fàtte sax tey mu yónniwaat ndaw ni ma ñëwal daara jëkkat gaa yi ñëw nañu moo ma tax a ñëw nii. kon nag wax dëgg yàlla man daal maa ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay ci dëkk bi rafet na lool te itam nag ñoom dañuy yem ci jàngale te yem ci kaadaru jàngale ndax dafa am ñoo xam gis nga nag fii nga may gis nii man ñàkkuma fulla ñàkkuma fayda su fekkonte ni dañoo yem ñoom mën nañoo indi seen xam-xam waaye man ci sama bopp dëkk bii du ma nangu kenn yàq ci lu toll na virgule su fekkee da nga ci bëgg lu da nga bëgg a jàngale bëgg caa def leneen danaa waaxu ba ak si guddi gis la ni la mani nun sunu dëkk bii nun noo ko moom yii nga fi bëgg a dugal d'accorduma ci soo ci d'accorduleet man nag fi nga may gis ay ndaw yu bari laa àndal bu la neexee boo génnee fi nga woo waa dëkk bi nga laaj leen ay ndaw yu bari nekk sama gannaaw te itam yaakaare wuñ ma lenn lu dul ma taxaw ci siraatul mustaqim su ma noppee taxaw ci siraatul mustaqim rek ñu ba ma fa su ma noppee taxaw ci dëggit ñu ba ma fa dëgg rek laa ànd ak ñoom ak njub waaye bu dul woon loolu ba nañ ma bu yàgg ba tax na nag suñu dëkk biit ku fi ñëw daañu la xajal xool ba xam ndax li ngay jàng ak li ngay jàngale ak li ngay woote mi ngi ci yow wala déet bu nu gisee lu dul noonu nu taxaw nag ni la lii moo bëggulu ko fi loolu moom am nañ ci fulla waaye ndokk ba nga xam ne ñi fi ñëw dañoo ñëw rek taxaw ci jàng ak jàngale kon sante nañ ko yàlla danaa leen wax leen waajur dafay kullukum raain wa kullu raain masulin an raayatihi kenn ku ci nekk sàmm nga ci ñi nga njaboote kon nag sa doom bu waree dal alquran yóbbu ko mu dali alquran te itam waajur bu bëggee bis boo xamante ni fàddu na doomam di taxaw di ko ñaanal muy di ko fekk fa mu ne day jàngal doomam alquran jàngal ko xam-xam maa ngi leen di woo daal ñu jàngal seen doom yi man day sama baay dem na dëdduma waaye lépp lu ma man digganteem ak moom def naa ko te xam nga lu ma ko maye alxuraan bi mu defoon ci man alxuraan bi mu defoon ci man moo tax dinaa ko fàttaliku guddi dinaa ko fàttaliku bëccëg dinaa ko wàcceel kaamil lu ma man ku ma àndal dina ko wàcceel kaamil lu ma man kon nag loolu alxuraan rek moo ko mën a def ci nit kon may woo nag waajur yépp nañu farlu yóbbu seen doom yi ci daara yi ñu jàng nañu farlu taxaw ci ndax yittey jamono bi léegi dafa bari te ñii fëkkaate itam ci jamono dafa bari vidéo yeeg montage yi lu ne ñu ngi koy def bay tilimal daara ak di xas daara ku ko moytuwul nag ba baase ci loolu sa doom sax doo ko bëgg mu dugg école ba tax na daal man day benn ba ma am dama ni ko woon maag yow du ñu bokk kër gi te mokkaloo alxuraan bërki démb 2 semaines yii ci la tari alxuraan léegi nag ma am na kër ga place mën nañoo bokk kër ga waaye mënuñu ko woon a bokk te tëriwul alxuraan te ñi ci toppit loolu laa fas yéene nekk ci moom magam ba nekk université Cheikh Anta Diop it wàcc na alxuraan def lu mu war a def soog a dem jàngiwaat français ba nekk université Cheikh Anta Diop kon daal man noonu fi ma jaar foofu laay woo gaa yëpp ñu jaar fi foofu laay woo parents yu jaar fi bi dara xewul fu ñu nekk ci pénc maag fu gone yi di tare alxuraan yaa fa indi sa matériel gone yépp ngay di leen ci jàppale di yëkkati daara ba ñu mën koo gis te tànk yooyu ba léegi moom lañ la xame ci loolu nga taxaw tey moom nga taxaw suba moom ngay taxaw gannaaw suba yal na la yàlla dooleel maa ngi lay ñaanal yàlla na nga dem ba am sa télévision fii ci Léona gii ñuy di la dégg ngay def say émission sa lépp jërëjëf bey auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant sëriñ bi ndax tey moo xewle yow ñi ngi lay nuyu tam fa tabaarakallaahu moom nag wax dëgg yàlla fa tabaarakallaahu jàmbaar la ndaxte bu dul woon daraat ki fekk mbir mu renforcé ko ba mu mel nu mu melul woon te loola jëm ci lu baax loolu dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin ndax ay gone lañu waaye xaw nañu yàgg ci dëkk bi daara ji tam yàgg nañ fi ndax wax de man am naa ay xale yoo xam ne nii am nañu fi 8 ans jàng nañ fi juróom-ñetti at waaye juróom-ñetti at yooyu taxul parce que ñu xaw a dem fenn ba dañoo mujj dugg France jàng ba am bac ba jàng leneen
waaye wax dëgg yàlla ñas bi mu fi ñëwee yàggul mais bi mu fi ñëwee renforcer na daara ji ba nga xamante ni nii wax dëgg yàlla année bu ne lu mu néew kenn dana fi tari lu toll ak juróom-ñetti at wala ñaar xam nga loolu sant yàlla la waaye ba léegi lii mbir mi mooy nit ñi dañoo desee xam njàng foofu la yëf yi xam nga ki xamul njàng moom boo ko nee sa doom tare na sax du ko def muy dara ndax xamul wëlwër wi da nga daan joxe nit mu dem daara am fu fukki at bu ñëwee du mën a bind turam wala ñu dóor ko fa ba gaañ ko fa moom nag bu fekkee mi ngi naxante wax dëgg yàlla ba di fi jàngal ay xale yu jigéen ak yu góor ñu tari dañu koy sant yàlla waaye ci bala may jàll mooy man wax dëgg yàlla dañuy alxuraan ñett la dañ ne ahlul quraan ahlullaahi ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan ñooñu yàlla waaye ñi jàng alxuraan ba pare di ko jàngale ñooñu ñoo gën waaye alxuraan moo yaatu goo xam ne ña toog di ko déglu sax dañoo am ci yool bi loolu yëpp baax na li muy màgg waaye ñoom bëggee naa leen loo xam ne nii bi ñu ñëwee andi seen xam-xam dañoo ñëw tollooleeg waa dëkk bi di yëkkateeg ndoom ñoom di tegandoo ak ñoom xam nga nit dana am xam-xam ba pare mu dem ci dëkk du mën a def ak ñoom loolu dafay am waaye yàlla dafa def ñoom bi ñu ñëwee dañoo tolloole ak waa dëkk bi di yëkkateeg ñoom di tegandoo ak ñoom topp ci seen gannaaw te nag xam-xam kenn du xëy am ko xam nga xam-xam ñi am xam-xam rek ñooy xam lan mooy joxe xam-xam waaye xëy am xam-xam loolu du ma ne am na waaye bu fekkee yàlla defalu ko yonent bi kese defalu ko keneen jàng moom da ngay nabi rek boole liif ak laam rek di gën a yokk rek di gën a góorgóorlu ba yàlla def rek ngay gën a dem mbir nag boo ci nekkee loo muy lu bon muy lu baax boo ci nekkee te gëm ko da ngay gën a am siyaada rek maanaam wàllu dolli ko fii ne lu bon sax boo ci demee te gëm ko da ngay dem ba am ci ak dolli ko mais bu dellu baaxit ka saalika naka noonu te alxuraan ñu jox la xale boo xam ne nii moom xale bi benn araf nekkul ci bopp bi ngay taqale ba dugal benn araf ci bopp bi ba mu xàmmee ak i xàmmee miim ak laam xàmmee araf nga cay nam-nami ba mu fer ij nga cay nam-nami ba mu wàcc loolu yombul da waxuma la ak tari nag ñun bu jëkkoon bi ñuy jàng bu ñu nee diw jeexal na juróom-ñaari imeem dañu lay seet si wallaahi ndax njàng mu jafe am na ñoo xam ne musuñoo paase buñ nee àgg na yaasin nag day mel na yow dangaa demoon màkka ba ñëw waaye xam nga alxuraan ci boppam te jàng ko dafa jafe waaye tari ko moom man mii am naa fi xale bu tari dama koy sant yàlla waaye tari alxuraan moom bu daara ji feesoon dell yàlla defalu ko ñëpp moom mi sëriñ bi ko jàngal dem nañu siyaaram mu ne daara ji nii lay doxe am na ñoo xam ne dañuy wàcc masàllaa yépp am ñoo xam ne dañuy tari mais am na ñoo xam ne dañuy yeewu loolu mënul ñàkk ci daara waaye yaroo ci daara dafa bokkul ak yaroo feneen gis nga ñun mi wallahi liggéeyuñu dara ñun ci daara lañ yaroo waaye téewul am nañu ay soxna am ay doom loolu nga yaroo ci daara rek nga ko mën a def am na foo yaroo woon tey def nga fa ay njombe yoo xam ni ndax bëgg kii waaye yàlla moom nee na man wa ma min daabatin fil ard ila xalallahi risqa man maay wërsëgal ñëpp lépp luy dukkat ci kaw suuf rek maa koy dudal maa koy wërsëgal kon fa tabaarakallaahu xanaa moom mu dolli muñ rek tey ñaan waaye xam naa ne daal man toogaayam moom metti na fii ndax war a dëkk ci étage te ñu ni yow yaa gën ci nit ñi ngay nekk ci mbaar xam nga loolu moom metti na xanaa kay yàlla na ko yàlla jàppale rek yàlla tam balaa sonn am lu ko aw man loolu laa koy ñaanal fa tabaarakalla moom ak ay moroomam yépp ndax ñoom am nañu taxawaay ci dëkk bi mboolem ñi ostaas yi fi nekk di jàngale
fa tabaarakallaahu moom jàmbaar lañu ndaxte ñi ngi indi résultat yoo xam ne amu fi woon naam njàng ngi fi woon waaye résultat moom dafay jafe woon waaye ñoom ñi ngi koy indi waaye nag ñi ngi tollooleeg waa dëkk bi di yëkkateeg ñoom di tegandoog ñoom te itam defaguñu fi lu tax ñu jaar ci mbedd yi tegg wala ñuy xat kër gu leen neex dugg loolu nag wax dëgg yàlla yombul da nga ne ci dëkk sax te doo ostaas waaye nag am na kër yu ñeme woo faa dugg waaye moom mii da jeyuma ko waaye Coowoor amul kër gum fi rusa dugg waxtaan ak ñoom wax dëgg yàlla daal maa ngi koy ñaanal te attention nag am dem ci dëkk am fi soxna yombul waxuma la nag nga takke fa nga bëgg a takk loolu yombul de kon nag nañ ko ñaanal rek ak siyaada maanaam ak dolli ko ci saahira ak baatin yow it yàlla na yàlla jàppale la tànk yi nga dox ñëw ak yi ngay delloo yàlla na nga dem romb jàmm fekk jàmm foofu bàyyi fi tam jàmm bu ko defee nag ñun ñëpp rek yàlla boole nu jàppale bu kenn ku ne si yéene ñi xam daara moom am nañ ci yéene xanaa mooyee kay lañ amul waaye yéene daara ak àqu daara xam nañu ko waaye nag bu fekkee da ngay bëgg loo xam ne mën a goo ko yenn wax yi waroo ca àgg da ngay naan teel rek yàlla na taxawaay yi yàgg yow ak moom yépp ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp seen émission ëttu daara yi ànd kook jëwriñ Ndiouga Bey ci Léona TV xam naa jataay bi dañu koy jeexaleek ak oustaz Mouhamed Niass mi nga xam ne moom moo jiite daara Mouhamadou Diop Xarjata ñu fekk ko fii ci daaraam waaye xam naa fa séene séq ak moom jataay bu yaatu su ko defee dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu bu baax a baax mbokki Léona TV ak ñuy topp ci YouTube bi ak mboolem plateforme yi nga xam ne amee nañ ko ñëpp di leen nuyu ci daara Serigne Mor Diop Xarjata fii ci Coowoor kii nuyoo di Mahmouda Niass nekk ki nga xamante ni maanaam moo nekk ci daara ji nekk Mahmouda Niass di leen nuyu di nuyu mboolem ñi nga xamante si maanaam ñi ngi seetaan ak ñi teew ñëpp. jërëjëf sëriñ Mouhamadan oustaz Niass ñoo ngi lay delloo yow it nuyoo bi ak siyaar bi bu baax a baax di la dalal jàmm ci Léona TV seen émission ëttu daara xam naa fi ñuy dooree rek waxtaan wi moom mooy di la laaj rek ban daara moom nga jànge ak kan moom moo la jàngal waaw loolu yi xam naa fa la ñuy dooree. jërëjëf sëriñ Ndiouga gannaaw nuyoo bi ak siyaar bi ñun suñu njàng ñu ngi ko njëkk a tàmbalee ci suñu waajur suñu maam ju ñuy wax sëriñ Malick Niass ci dëkk bu ñuy wax Njib Niass muy dëkk bi nga xam ne mi ngi ci Kajoor diggante Kébémer ak diggante Sagata ak Ndoyeen dëkk bu ñu naan Njib Niass foofu la ñuy juddoo foofu la ñuy dale alquran ci suñu maam bu ñuy wax sëriñ Malick Niass yàlla na suñu borom dolli ko leer di jàngalekat alquran di jàmbaar ndax sama bàyyi fa la jàngalee moom ba mokkal ba ber daara di jàngale mu jëloon man mii boole maag moom may jàng ci daaraam moom sëriñ Malick Niass moom nag di jàngalekat alquran bu mag ñu baree bari mokkale ci daaraam waaye ñu baree bari wàcce ci daaraam ñu baree bari beqi fa bu ñu nee beq mooy bind comme ëllëg yi ngeen gis nii tey tamit moom ginnaaw bi mu yëgee ne man mii damaa war a jàng damaa war a jàngale damaa booleeg sama ñeenti moroom wala juróom yóbbuñ ci daara ju ñuy wax daara Serigne Mor Diop Ndar muy jëm ju tedd ji ngeen jàkkaar lool Seexuna Seex Mor Diop Ndar dëkk Ndar ca sor dagg ci mbedd 15 mètres bi nga xam ne foofu la yor daara ju mag a mag a mag ñu koy wax Taysiir Asiir li tahfiisul Quraan daara jooju nag foofu laa mottalee sama njàng gannaaw ba ma jàngee ñaar fukki isib ci sama maam daara si Mor Diop jooju fa laa jàngee alquran ba wàcc ko wàcc bu njëkk wàccaat ko ba mokkal ba def li ñuy wax beq te mooy ëllëg yi nga di ko bind kaamil bi di ko raxas ba mat nga def ko ñaari yoon daal di bind kaamil ñaari yoon loolu lépp ñu ko defee ci daara Serigne Mor Diop diggante 1995
ba 2005 diggante boobu nag ci laa fa jàng alxuraan ba mokkal ko jàng fa it lenn ci xam-xam muy fiq bu ñu ne fiq mooy xam bi nga xam moo tax nga mën a jaamu yàlla mën a nekk imaam mën a tudd doom yi mën a jiite néew yi loolu mooy fiq jàng fa it xam-xamu luxa mooy lu jëm ci wàllu langue arab ak ya ci aju jàng fa xam-xamu naxu lu jëm ci wàllu grammaire ak yeneeni matière yoo xamante si maa nga foofa ca daara Serigne Mor Diop ki nga xam ne si moo koy jàngale di doom ju tedd ja Serigne Ahmadul Xayri ñu di ko siyaare bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam. jërëjëf am na solo trop leeral yooyu yi nga def tënk ko jëmale ko ci ay jaar-jaar daara yi nga jaar ak ki la jàngal ak mbooleem téere xam-xam yi nga xam ne lim nga ko wax ne jàng nga ko waaye tamit fi nga ko jàngee mu nekk leeral bu am solo trop macha allah. xam naa fi ñuy tàbbiwaat rek xam naa di la laaj rek nga xam ba nga jógee foofii da nga wëy am la neen loo doon defi jëm ci wàllu njàng mi wala am na la neen loo xam ne maanaam doxale nga ko ci diggante bi ndax xëy na am na ñoo xam ne bu ñu ci jógee ñii ngi jàngi métier ñii ngi defi la neen ndax am na la neen loo xam ne doxal nga ko ci diggante bi. jërëjëf Serigne Jóge nga laaj bu am solo wala boog laaj bu amati solo. ndax comme ni la wax sànq sama maam ji nga xam ne ci laa njëkk a bàyyi ko moom dafa gisoon ne man mii damaa war a jàng moo tax mu jël ma ci moom te fekk na mi ngi jàngale yóbbu ma ci keneen fu gën a sori fu gën a tumuraanke muy Serigne Mor Diop Ndar ginnaaw bi mokkalee alquran dañoo jàng xam-xam ci loxo doomam ci ñuy wax Serigne Ahmadul Xayri Diop Serigne Ahmadul Xayri Diop moom it dafa gisoon ci ñun xëy na gisoon na ci ñun ak dégg ak yeewu ak neexum xel ba tax na mu sant ñu ne yéen de seen waajur mi ngi leen jël si pour ngeen ñibbi waaye lu mu leen sant mooy fi ngeen mën a dem di ngeen yokk seen ëlloo ndax yéen booba ñeent la ñu woon comme juróom kenn ku ci nekk ñu bind na kaamil mu ne yéen ay ndab ngeen yoo xam ne dañ leen raxas ba mu set préparé ko wartee sotti xam-xam kàddu googu nag moo ñu tuuse lool. ñes mi ci njàmb ngay dégg moom ci ñooñu la bokkoon ci la woon ak ñeneen ñoo xam ne si maam nekkuñu fii waaye su borom dogal na ne bañ fa jógee xam nga boo nekkee daara yàgg fa doo gis lu dul ñibbi te boo ñibbee da ngay gis ne sa moroom yi li nga xamante si maam moom lañ mel da nga yaakaar ne fii mooy yoon wax waaye yàlla dogal na ñun ñëpp ñenn ñi dellu nekkoon nañ ci marché bi jaay waaye dañoo mujj rek dem ci njàngale mi man yàlla dogal na dem ma ci marché bi waaye damaa duggoon ci wutum xaalis maanaam dugg ci jàng ak jàngale benn dëkk ba nekk fii ci ginnaaw Louga 4 kilomètres fu ñuy wax Ndaam Loo foofu laa njëkk a tàmbalee jàngale alxuraan maanaam ñu di ma fay waaye bi ma ko defee at ma gis ne lii nii jëmewu ma fenn dolleeku ma ci tax ma gis naa sama ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ñu mel neneen ci xam-xam noo xamante si nii man tanewuma leen ci laa laxasaat nag dem gànnaar Murtani nag foofu boo fa demee am nay baadiya li ñuy wax baadiya mooy jàngukaay yoo xamante ne ci àll ba lay doon day sore capital ba ay 100 kilomètres ay 50 kilomètres lay sore capital nga xamante ne da nga fay nekk waaye mu nekk barab boo xamante ne barab bu yéeme la barab bu tumuranke lool nga xamante ne lépp yaa ko defal sa bopp bu dee togg yaa ko defal sa bopp bu dee fóot noonu ak yeneen ak yeneen foofu suñu borom dogal ne am nañ fi ñetti at ba suñu borom dogal ñu yeewu ba lépp loo xamante si maam lu nit war a xam la suñu borom dogal na xam nañ ko wala boog lépp sax kenn du ko xam waaye daal lépp daal loo xamante si maam lu ñu soxla suñu jaamu yàlla ba mën a teg si yoon suñu borom dogal na xam nañ ko ba tax nag ñu wàññeekuwaat ñemee ñëw ci tool bi nga xam ne sax mooy tool bu jàng ak jàngale ndax day loo xam ne suñu waajur moom la bëgg suñuy sëriñ it ci loolu la ñuy teete ci loolu la ñu bëgg te it damay gis ne bu fekkoon si moom képp kuñ jàngal ba nga xam li nga xam nga doon ca marché ba bu ëllëgee doon tumuranke ay jàngalekat moo tax am na ñenn ñoo xamante si maanaam faw la ñuy jàngale ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne balliq waxam ne wala aaya mission bi nañ ko jotal ku mën a jotal na nga jotal ku mën a jotal benn aaya na nga ko jotal ku mën a jotal aw saar na nga ko jotal ñun nag comme suñu borom dogal na mat nañoo jotal li nga xamante si maanaam mooy kaamil bi ñu fas yéene nekk ci ndigal loolu rek. jërëjëf Oustaz Niass loolu di am na solo te day firndeel rek kaddu yi nga xam ne mbokk yi fi jaar léegi seede nañ ko ci yow ci bëgg xam-xam bëgg li nga xam ne moom moo di daara ndax
ku tudd Murtani bari nay kilifa yoo xam ne jaar nañ fa te la leen fa yóbbu woon daanaka moom moo di sàkkub xam-xam mu nekk lu am solo. waaw ndax ba nga fa jógee da nga continuer si daara ba nga jëkkoon a nekk wala da ngaa ñëw fi nga xam ne moom moo di Coowoor ci daara ji nga xam ne moom lañ la fekk tey jii. alhamdulilah su borom dogal na la bi ma jógee Murtani diisoo waat ak waajur yi xam li leen daal lu ma mën a def daal jàng ak jàngale mooy li nga xamante ni maanaam moom moo koy gënal. sama waajur jox ma ci ndigal boole maag sama benn baay boo xamante ne maa ngi ci Dakar yor internat ci këram nga xam ne da woon internat waaye ci kër gi la bu xale yi xëyee jàng école bu ngoonee da nga leen di jàngal ku ñuy wax Serigne Niass yàlla nag suñu borom tabaaraka wa taala dolli ay ban maanaam foofu laa nekk naa fa lu toll ak at jóge fa daara ji ma njëkkoon a dem laata may dem Murtani kooku soxlawaat jàngalekat ni ma foo mën a nekk suma soñoon nga dellu si ndax xëy na ak baaxam xëy na du la ma fa def sax waaye xëy na ak baaxam ak baaxu dëkk ba ma delluwaat fa walla delluwaat nekk fa lu tollook at ak lu topp ndax booba 2012 laa jóge woon Dakar dellu fa ci 2013 bi 13 14 15 ci 2015 boobu benn mbokkam bu ñuy wax Mouhamed Touré moo nekkoon fii ci Coowoor bi nga xamante ne suñu borom dogal na bàyyam soxla ko ci yeneen yitte mu daal di jokkoo ak sëriñ booba ne ko man kër damay bëgg a kiite ci daara ji te sama soñoon Mahmoudan moom mu wuutu ma fi xam nga yoo wax donge si mor yi ñëpp a yem kenn ku si nekk boo soñoon booy jóge ci barab booy wut koo da nga wut koo xamante si maam koo xam la pour continuer bi am ba mu ci diisoog moom mu daal ci diisoog man man ak alhamdulilah léegi man maa dem seet foofu nga xamante si maanaam mooy Coowoor muy février 2015 laa ñëw fii ci Coowoor wuutu fii jàmbaar koo xamante si ni ku manoon li muy def la muy Mouhamed Touré ndax bu fekkoon ne tool la damay wax ne da koo ruuj ba mu set ba mu ji ko nga xam man damaa ñëw rek ba baye ko sax bayaat ko nga xam ne damaa ñëw rek déq mu daal fekk naa fi di xale yoo xamante si maam tege nañ ci yoon xëy na sax fekk mu fi ko wàcc alxuraan waaye fekk naa fi ñoo xam ne sori nañ te it seen làmmiñ set na ba loolu bind rek ñu daal dem loolu daal mooy li nga xam ne laa fekkoon ci février 2015 foofu nag laa fi nekk ba suñu jamono ji nga xam ne daal mooy Coowoor waaye nag jaaruwaay la waaye sama bëgg-bëgg mooy tabax daara joo xamante si maam maa koy tabax sama alalu bopp sama loxoy bopp moo xam fii la wala Louga la wala Touba la fu mu ci ma doon daal maa ngi reebe am loo xamante si nii sama yëfi bopp lay doon waaw mag waa Coowoor xam. amiin yàlla na sunu borom sottil mébét yooyu dafa la ci tawféex ak ndimbal dafa la ci lépp loo xam ne yaakaar nga ko mu kawe loolu njort. waaw kàddu yi seede yow yi nga def tamit ci mbokk yi la fi jiite woon mu di kàddu yu rafet kàddu yoo xam ne yu am solo la am njariñ macha allah waaye tamit xam naa nga baaxee ñu tuuti rek ci bi nga si ñëwoon ndorteel gi ñëw ci bërëb xamugoo fa dara metti woon na wala taw feexe woon na. alhamdulilah bi su borom dogalee ma ñëw fi nga xamante si ni mooy Coowoor ki nga xamante ne moom laa fi wutu alxames la fi jóge talaata ma ñëw talaata ci guddi laa fi ñëw àllarba ma koy jàngale ñu boole maa nag ay njaatige yoo xamante ni yu xam daara lañ yu ko fonk ku ci mel ne suñu bàyyi Alaaji Mbay Jóob ustaas nga xam ne moom daara ji moo ko ndëkk a sanc booba yaakaar naa benn classe dong la woon mu boole ñëw moom comme directeur waaye it ak sëñ Baye Mbàkke mii Baye Mbàkke Njaay di ko ñu xam ci Coowoor ak Léona di ko baax mu nekk sama njaatige lu jëm ci wàllu jëfandikoo nga xam ne këram bi ñu soog a ñëw këram leen daan jëfandikoo fa leen daan lekke ba léegi nii sax dakkul dañuy tibb di anti ndekkeeg añ ak rek lépp ñoo koy anti ñoo ngi la ci jaajëfal baax a baax waaye suñu dëkkandoo yi ko ci mel ne Baye Omar Diop Baye Ousseynou ak Baye Bass ñooñu seetaanuñ daara ji benn yoon ñooñu daal tax na jafe-jafe moom amu fi
ndax bi ma xëyee keroog bi ma jàngale ba tàkkusaan dama ne xale yi lan la defagul ci loo xamante ni maam karaan jàngal daanaka def ñoo ma def nga lépp ma ne alhamdulilah. booba léegi nag noonu la ñuy continuer ba fii mi ñu ngi sant yàlla benn jafe-jafe daal boo xamante ni day feeñ suñu xar kanam wala mu nekk suñu xol loolu moom suñu borom dogal na amuñu ko ñu ngi sant yàlla baax a baax daara nag xëy na moo baaxoo yenn jafe-jafe yoo xamante si maam ki kiy dund moom moo koy xam waaye nag du jaram na ko jàmbat xanaa day taxoo li nga xamante si maanaam mooy muñ rek. jërëjëf boo nekkee ci biir moom du ñàkk am ñu la nekkal ci bitti maanaam ñoo xam ne ñoom ñooy dox yu bari jëm ci wàllu jàppandal rek yenn yitte yu daara ji soxla ndax loolu am na ñu la siy jàppale ci mel ne ay yaayu daara ak yeneen ak yeneen. loo xam ne dama su ma duggee moom ci taxaw di lim kenn par kenn si ni ñu jàppe daara ji yaakaar naa duñ dajal waaye daal xam naa ne ku ci mel ne soxna Ami Seen moom jàmbaar la trop ci daara ji ndax duñ génn weer woo xamante si maam dugg ci daara ji indi fi lu koy setal lu jëm ci wàllu omo ci wàllu saabu ak yeneen ak yeneen boole si jël xaalisam teg sa loxo naka la soxna Mari Fall bi nga xam ne moo fi jóge sànq moom it tout le temps saa bu soxlaa ay bale moom lañ koy wax buñ ko waxee rek moom da koy daal indi ci sens ak ki nga xam si maanaam mooy yaa Nogay Njaay mii moom it dana fi indi ay xéewalam soxna Fall bitti mi nga xamante si maanaam moo fi jóge léegi ak Baye Mbacke Ndiaye mi waxoon léegi soxnaam Pendir ak soxnaam Khoudia Sarr ñooñu toujours añ beeg reer beeg ndékki ni moom du dakk ñu ngi siy jàpp baax a baax te ab donga moom loolu rek mooy li nga xamante ni maanaam mënu koo ñàkk loolu rek mooy li nga xamante ni maanaam mënu koo ñàkk bu dee lu jëm ci wàllu setal yére donga yeeg yooyu moom xale yi nga xamante ni maanaam xaw nañoo dëggal ñoo siy jàpp boole ko sama soxna si nga xam ne fii laa ko takkee muy soxna Mari moom it mi ngi ciy góorgóorlu baax a baax man ay donga moom ndax dafa am ay donga yoo xam ne ma maa leen indaale ñu jóge suñu dëkk nga xam ne fii la ñu féeti ma yor leen seen ndekkeeg seenum fóot ak seen lépp loolu day laaj jàppale te moom Mari moom moo ciy jàpp ak it donga yi nga xamante ne maam yu jigéen leen taxaw a mag ñett ñu ngi siy jàpp baax a baax waaye daal ci gàttal waa dëkk bépp góor ak jigéen ñu ngi jàppale ci ni ñu mane waaye jàppale gën a am solo mooy jàppale jëm ci wàllu téere ku ñuy wax Alaaji Modou Seck nga xam ne chaque année dana jënd ab lim ci ay téere am banaas wala téere xarsam banaas wala téere yaasin banaas indi ko fii nga xam ne xale yi képp ki soog a door ba ngay àgg yaasin doo jënd téere loolu moom ci ak jàppale la moom Alaaji Modou moom ñaan subhaanahu wa taala dogal mu gën koo man jërëjëf Oustaz Niass xam naa ko gis bërëb bi ni mu bindoo wàllu classe yi macha allah waaye day mel ne dañ si gis tamit lu ci mel ne ay néeg yooyu noonu su fekkee ne logement la ndax li ñuy laaj rek moom mooy ndax am na ñoo xam ne dañ fay joxe seeni doom ñu fiy nekk di fi jàng di fi fanaan waaye di fi añee di fi reere wala di fi ndékkee loolu su fekkee ne am na tamit may laaj xéewal yooyu ana nan lay demee maanaam jàppandal gi nu muy demee. jërëjëf Serigne Juga ci laajin boobu nga xamante si moom dañuy may ñu sant bu baax a baax Alaaji Maguette Ndiaye moom mi nga xamante si maanaam moo fi tabax daara ji nga xam ne dëkk bi la ko tabax waaye doomi jullit yi yëpp la ko tabaxal ñu Alaaji Maguette Ndiaye di doomi Coowar nekk fee ca Ndar ak rakam Alaaji Babacar ak seen mag Alaaji Iba Ndiaye mi nga xam ne moom it saa su ne boolum day ñëw añ ak reer daara ji boo gisee nii nga xam ne dafa am classe ami néeg li yéene Alaaji Maguette mooy waa képp ku nekk ci daara ji ngay fanaan ci daara ji te loolu moo war a am te bi muy soog a ñëw isee naa ko ay yoon waaye am na su ñoo xam ne bëgguñu seen njaboot sori leen bëgg nañ seen njaboot ñëw bu jàngee wàcc dellu waaye am na si ñenn ñoo xam ne si maam doog nañ moom seen njaboot moom fii la féete muy guddi muy bëccëg fi la ñuy fanaan fi la ñuy def lépp dañuy togg andi leen ndékki daal la ñuy defee seen kër waaye li des lépp fii lañ koy defee Alaaji Maguette moom doomam mi ngi fii ci daara ji nga xamante si maanaam fi la yeewoo Alaaji Babacar it noonu amoon na fi ay njabootam ñu ngi fi woon waaye bu yàlla dogalee jàng nañ bu wàcc léegi ñu ngi ci yeneen
ñu ngi ci école bi nga xamante ne mooy lycée bi ci la ñuy jàng léegi moo tax ñëwatuñ am na si koo xamante ne maam dellu na Ndar kon ki def loolu mu ngi encouragé ñi nga xamante ne maam ñooy waa dëkk bi waaye nag daara yi alhamdulilah du bii daara doo nga fi nekk ndax yaakaar naa ne ñett daaraa ngi fi wala ñeent loola war loolu ñu daan wax daara yi pénc ma li yàlla dogalee ma dikk nag ma woote di ñëw woo kilifa yi ni leen daara yi pénc mi dëgg la waaye buñ sañoon ngeen xool kenn ci koo xamante si maam ci mag réew mi la ñu tudd ko daara ci biñ duy soowee ñu tudd daara yi Serigne Mor Diop Xarjata nga xamante si maam doon góor gu dëkk goo xam ne tenn kii la dëkk di jàmbaar lool ci xam-xam moom daal moom lañ tuddee daara ji muy daal si Mor Diop Xarjata waaye ma it bàyyi ma mu witt ndax bu fekkoon ne ku jàng rek dem néeg yi lu mel ñeent néeg kenn du fanaan mu am ndox ak lépp du am njariñ moo tax nag ma diisoo ak ñoom ci képp koo xamante si ma am naa xale boo xamante si ma dañoo bëgg mu jàng ci bépp koo xamante si ma am na xale bu jàng su ma waxtaanee ak moom li nga suñu waxtaanee ak moom wax ko condition yi nga xamante si maam ci lay duggee waaw mu dugg fi élève am bëgg dem Alaaji Babacar indi la xale boo xam ne Pooti Gël dëkk ay mbokkam ñu ngi dëkk Rayat ci moom lañ waxtaana mu ne leen waxtaanee rek ustaas kon daal ci gàttal am na ay benn internat yoo xamante si maam ñu ngi dëkk Pootu ñenn ñi jugee suma dëkk muy Njib Ñas ñuy def li nga xamante si maanaam mooy internat yooyu nag képp koo xamante si ni maanaam bëgg na ko buñ jokkoowee rek incha allah dana doon loo xamante si maanaam lu mën a nekk la kon daal daal dañuy jàng di wàcc waaye am na ay benn internat yoo xamante si ni maanaam ci fi la ñuy fanaan te alaaj magan moom it yëmu ca lool ay lal da nga fi indi ngeen de wisit léegi bëgg dem doo nga la mujjee yónni saako boo xamante si ni maanaam ay doroba ci nekk ak yére ak yërude kon kooku daal di soxal na ko taw benn condition dong la laaj waajur yi mooy nañ jël xale yi indi denc ci daara ji di fi fanaan te fanaan goo fi fanaan dëkk gi ñu dëkk ci daara ji day tax seenum njàng gën a gaaw day tax it maanaam mu gën a rafet ndax ki nga yar da ngay taxaw ak moom ki nga yar da ngay taxaw ak moom waaye fekkee ne loo def ci moom bu xëyee bu gontee bu demee ci mbedd ma amaat indiwaat yeneen su boobaa da lay lëjal da nga mujj na yow moom kii su ma gisee baax na def ci moom su ma gisul it baax na waaye donc bi nga xamante si maanaam dafa taxaw ak yow nga xamante si maanaam yéen bokk lekk yéen bokk naan yéen yewandoo saa su nekk mu di la bàyyi xel kooku su boobam mooy gën a yaru su boobam dana dogal na mooy gën a yaru fuuf ki nga xamante si maanaam day dem ak a dikk nga xam ne bu demee si kër ga nekk ci yeneen bu dikkee fi nekk ci yeneen kooku li ñuy wax jukkee naa fekk day nekk ci moom te loolu wax dëgg yàlla bëgg na ko nag ci li nga xamante si maanaam mooy jërëjëf oustaz Niass xam naa xool nañu daara ji xool tamit classe yi xool lim bi fi nekk tamit macha allah ndax loolu yow kase yow yaa fi nekk di ko def wala dafa am ñoo xam ne dañ lay jàppale ci wàllu njàng mi nga xam ne moom mooy am fii ci biir daara ji. waaw bu fekkee ne daara ji dafa mel ne ñaari programme dafay nekk ndax ñaari classe yi nga duggoon léegi madrasa la mooy foo xam ne dafay jàng alxuraan ak xam-xam dañ koy boole dañu boole ay matières yu baree bari di ko jàngale ñoom ñu ngi liggéey lu baree bari ci réew mi ndax képp koo xam ne jàngal na ba nga am niveau bac wala nga am niveau BFM da ngay daal di génn dem fu mel ne ki Mbakke Kajoor am nañ fa école boo xamante si maanaam foofu ngay jàng ñu bari ci waa dëkk bi génn nañ dem jàng ji foofu te loolu lépp rek ci dëkk bi rek lay dellu ku ñëw ustaas Wilane moo fa nekk ak ku naan Sëriñ Alpha Ka ñoo fa nekk di njàngale mu leer nañ njàngale mu wér bëggoon naa sax ñu àgg fa waaye ñoom doyloo nañ li nga fa jot a jël rek moom ustaas Wilane moom ñoon laa fi bokkal nekk waaye ba dee bii nag benn classe la waaye am na ci biir ay xalaxaat maanaam benn salle la waaye am na ci biir ay fas xale bi ngeen gisoon mu toogoon fee gone ndaw yooyu ndaw wër ko moom mooy ñi nga xam ne mooy tëral la ñuy soog a tàmbali nga xam ne moom bi ma fi dikkee fekk naa wàccagul waaye su borom dogal na wàcc na alxuraan ba mokkal ko ba beqi ko ba bind li nga xamante si maanaam mooy kaamil moom moo fi bindoon kaamil di doom it ci alaaj Magan Njaay ndax rakkam moo ko jóg ñu wax Ablaye Njaay tabli yëpp nga gis nii moo koy bind moo ma siy jàppale kon daal maanaam benn classe la waaye ñaari jàngalkat ñi ngi ci biir ndax moom dañ koy defaale saaru
formation mooy stage ngeen koy wax xam nga xam ne da koy defaale nga xam ne bu génnee rek yàlla dogal na dana am xam-xam dana am it expérience ci li nga xamante si maanaam moo di jàngale alxuraan moo xam bu fekkee ne bëgg na ko rek du am benn gàllankoor fu mu dem rek day jàngale ndax man noonu laa commencé woon bi si ma mokkale alxuraan la ñoo booleeg ñaari élève mooy commencé ak ñoom di jóge ko daanu ba ni ma jógee ci daara ja dem ñu jox ma 15 élèves ba fi ma nii ma mën a seere lu toll ci 50 ak jëm kaw. jërëjëf Niass am na solo trop macha allah leeral yooyu ba tey ndax mën nañoo xam lim bi nga xam ne daara ji am na ko ci ay ndongo. waaw xam naa ne lim bi nag dana xaw a jafe ci tënk ndax day lim boo xam ne si maanaam chaque semaine mën naa changé chaque semaine waaye fii mu ne nii moom 60 yi 2 moo si manqué ndax li ko waral saa boo xamante si maanaam nawet dikk na wala école ibbi na day am ñoo xam ne dañuy daal di quitté dem ci tool yi bu dee école bi ibbi day am ñoo xamante si maanaam dañuy dem ci école bi su boobaa nag lim ba nga amoon dootoo xamati booba la wala déet te yi da si am ñoo xam ne dañuy dem mu wóor na la bàyyi na am na si ñoo xam ne dañoo dem waaye doon dikkaat am na ñoo xam ne ba ñuy dem waxuñu la dañuy bàyyi nga xam ne tey jii bu tool yi joxoon tàkk dañuy daal dikkaat ñooñu tamit doo leen mën a effacer ne lim biir waaye daal fii may waxee yow moom lim bi nga xam ne moo fi nekk mooy 58. 58 daal ci góor ak jigéen. mi ngi jërëjëf oustaz Niass loolu moom kéemaan la te yaakaar naa ne kon occasion la boo xam ne war nga koo mën a dénk waajur yi ngir kat ñu mën a bàyyi ñi toll si njàng ñu bàyyi leen si wàllu njàng ndax ku ne daara wax tarbiya te tarbiya moom koo taxool te yaakaar naa ne nawet bu jotee nga jël sa doom boo paree indiwaat ko ak yeneen kéemaan la loolu jàpp naa ne day tax xale bi gën a yàgg ci li nga xam ne moom moo di daara ji kon yaakaar naa ne tamit occasion la nga mën a dénk waajur yi yow mi si jaar xam fi nga jaar am yéene jaarloo fi ñi nga xam ne dénk nañ leen ko kon donc jàpp naa ne occasion la boo leen doon dénk wala nga leen di message boo leen di lancer ban message lay doon ngir ñu gën a bàyyi tout tànk yi. waaw su ma doon dénk parents yi daal mooy ku ne xam ne ne liggéey moom mënut a ñàkk te xale faaw ñu toqi ko ci li nga xam ne si maanaam mooy liggéey waaye it ñu boole ko njàng mi. waaye it képp koo xam ne gis nañ ne suñu borom dogal na ne mën naa mokkal alxuraan ñu bàyyi ko mokkal alxuraan jàng xam-xam ndax diir bi muy toog ci daara ji mënu laa liggéeyal loo xamante si maam daan la jariñ yow. am na si ñoo xam ne jëm nañu mag nga xam ne xaw nañoo aase ñooñu aayul bu nawet dikkee bu ñu liggéeyee bëccëg gi bu ngoon yi ñu jàng si loolu daal maa ngi koy dénk waajur yëpp koo ci man mu jàppale ñu si. bu fekkee nag xale bu mënut a ñàkk a bañ a dem tool na fexe ba bu guddi gaa mu ñëw ci daara ji jàng si lu mën a am baax na waaye saa bu génnee rek génn na ba 3 weer ba 4 weer mu jékki-jékki dikk rek dellu si su boobaa day daal di jeexal ba xale sax dañuy am ñoo xam ne dañuy daal di ker nga xam ne day am ñoo xam ne bu dikkee toogaay bi ñu daan toog fii 2 heures de temps duñ ko mënati dañuy bëgg di jaabante te boo leen waxee ñu am na ñuy def mooy waral. jëflante yenn saa ñu duñu dégg ci yu ni mel waaye bëgguñu ko bu ñu soñoon dañuy maslaxa rek ñëpp ñu jàng waaye bu ñu soñoon duñu àgg ci li nga xamante ni maanaam mooy dóor ak yu ni mel waaye daal loolu daal su ma soñoon daal parents yi jàppale ñu xam ne xale bi fi muy amee fukki at ak ñeent ba fi muy amee ñaar fukki at mënu laa liggéey lu la jariñ te mën na fay jàng loo xamante ni maanaam dana ko amal njariñ ndax fi muy nii xale yi nga xamante ni maanaam ñoo fi mokkal ki nga xamante si maanaam moo si mag mooy ki ma ne la mooy bind table yi te bind kaamil ñaar fukki atam matagul fii mu ne leneen lu mu bëggoon a jàngi mën na koo jàng leneen lu ñu ko bëgg mu man ko ci wàllu métier mën na koo man kon njàng alxuraan yàqalul kenn dara xanaa gëm-gëm bi ak ñàkk gëm gi mooy li nga xamante si maanaam moo fi nekk waaye daal ñu muñal xale yi te xam ne jàng obligatoire la ci ñoom dañoo war a jàng alxuraan mokkal ko jàng li nga xamante ni maanaam mooy seen diine mais bu du moo ko alxuraan nañ jàng li nga xamante ni maanaam mooy seen diine ba koo ci laaj ay fartaam mu xam ko koo xamante ni maanaam boo ko mayee borom kër moo xam ni muy sangoo loolu daal dafa nekk loo xam ne suñu borom moo ñu ko digal ci àq la joo xamante ni moom dañ koo yaral doom yi ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. jërëjëf oustaz Mouhamadan Niass ba tey xam naa ñu di la laaj rek lim bi nga xam ne
jot nañ fi mokkal alquran wala ñu wàcc wala ñu nekk jamono ji ci yoonu tari alquran wala ñu bind ko lim boobu noonu boo ñu ko doon tënkal maanaam si ñaata la nu toll. waaw bu dee lu jëm ci wàllu goog nga wax nag ci lim li nga xamante ne moo fi jotoo mokkal ak li nga xamante ne ñoo fi jot a wàcc ak ñi nga xamante ne ñoo fi bind bu dee lu jëm ci wàllu mokkal gi moom suñu borom dogal na ne juróom-ñett nit mokkal nañ fi juróom-benn yépp di góor ñaar ñi di jigéen bu dee li fa wàcc nag moom tëkkuma ko ndax ak bareem am na ñoo xam ne moom bu wàcc alxuraan rek dañuy daal di bàyyi jàng li nga xamante ne maanaam mooy xam-xam am na ñoo xam ne ba ñuy wàcc dañuy aase am si ñoo xam ne aase wuñ sax waaye dañuy xam ne ñii bu leen jàngaloo xam-xam bala yàgg ñu soxla leen ndax da si am ñoo xam ne dañ fi nekk ba dalay wóor ne kii at mi du koy génn mokkal jékki-jékki ñu jëlee ko fi ne yóbbu nañ ko Louga day liggéey bu jànq te fekk na bu fi desoon at dana mën a mokkal ndax alxuraan ku dem ba di ko tari xisib ku dem ba di ko mën a jël bind bi xisib tari ko kooku leen nga war a mokkal bu dee bind bi nag moom xale yi xëy na kaamil bu mat kenn naka fi bindagun waaye xale yi toujours moom ñëpp a ngi bind ndax saa bu ñu wàccee dañuy bind seen ëllëg yi nga gis ni mooy ñi nga xamante ne maa wàcc guñ mokkalaguñ saa su ne dañ leen ciy soññ ñuy bindantu ndax mooy tax buñ mokkalee beq bi yomb ndax buñ nee beq mooy loo xam ne toujours da nga bind ab roba boo xamante ne doo ko xool boo dikkee ñu topp ko wéral ko lu si dul noonu ñu wax la ko baat bi su nekk ñu wax la bii ñu lañ koy bind loolu moom ku mokkal lañ koy def waaye ku mokkalagul moom da ngay bindantu rek boo bindee si biir moom jeex ñëw xool ko daañu ne la demam loolu tamit ñi nga xamante ne ñoo fi nekk muy ñu mokkal ak ñu mokkalagul ñëpp ñu ngi ci góorgóorlu ci li nga xamante ne maanaam mooy bind mi ndax yàlla dogal na daara yi nga xamante ne maanaam moom la ñu jógee dañ ko faa fekk te ba tey ji bàyyiguñ ko kon ñu sañuñu ñëw rek yam ci li nga xamante ne maanaam mooy njàng meek tari mi donc ci la bokk waaye nga jóge ci daal ñu ne diw sànga mokk na alxuraan am ñoo xam ne buñ la bindoo ba bindee ñu xeeb la loolu tamit dañ ko moytu bu baax a baax moo tax bari def ñoo xam ne mokkalaguñ sax waaye ñoo dàq bind ñoo xamante ne maanaam mokkal nañ kon daal ci gàttal lim bi nga xam ne moo fi tari juróom-ñett la ñi nga xamante ne maanaam wàcc nañ mënee su leen a takk waaye bari nañ lool ci góor ak jigéen am na si nit ñoo xamante ne comme ni nga koy waxee ñu ngi ci yoon suñu borom mën naa dogal balaa déwén ci heure bi ñu wat alxuraan fekkee ne ànd nag dogal bu yàlla. ok jërëjëf Niass ndeysaan am na solo trop macha allah xam naa di fàttali gars yi ñi ñuy topp rek yéen a ngi seen émission ëttu daara yi seq ko ki nga xam ne moom moo di oustaz Mouhamadane Niass fii si Thiowor noo ci ak ki nga xam ne moom moo di Ndiouga Bey su ko defee dañuy seedewaat rek ndax loolu yi mu wax ci wàllum kaamil bi dama naan bari na programme yu ma dem ci commune bi waaye fii laa ko njëkk a gisee waaw ku wàcc alquran bind ko teg mu nekkoon loo xam ne lu sedd xolu waajur yi sedd xolu waa commune bi yëpp ndax ndamal commune bi la sunu borom dogal mu jaare ci sa jëmm ji si gën a ñaanal sunu borom defal la tawféex ñooñi nga xam ne génn nañ ci daara ji xëy na ñàkkul ne ñi ngi ci laneen wala ñi ngi des di jàngale ay laaj rek ndax ñoom ñi ngi nemmeeku daara ji wala su fekkee ne ñi ngi liggéey tamit ndax seeni poos tamit mi ngi feeñ ci wàllu daara ji ak yeneen yu ni mel. alhamdulilah jërëjëf sëñ Jóga di la jaajëfal lu baax a baax ndax li nga wax ni mooy saa su ne yaa ngi fi ñëw di couvrir programme yi nga xamante si maam ñu ngi koy am ci rajo ba télévision loolu ñu la si jaajëfal bu baax a baax dañ ñaan subhaanahu tabaaraka wa taala gën a yokk liggéey bi yaa ngi ñu ko àndal ñëpp waaw comme ni nga koy waxee daara toujours day am ñoo xamante si moom dañuy dem am ñoo xamante si moom dañuy dikk yàlla dogal na nag ñi nga xamante si moom ñoo fi génnagul amagu si kenn koo xamante si nii maanaam moom na boppam ndax kenn ñi si ëpp ci liggéeyu jàmbur leen nekk ñii seen mag leen nekkal ñii seen nijaay leen nekkal te dañu ay xale yoo xamante si maanaam mënaguñu daal dafa seen bopp waaye teewul moom wóllëre gi ak bëgg gi toujours day feeñ ci ñoom ndax ku la jot téléphone damay déggante ak ñoom dañuy déggante yenn saa yi mbaa yenn saa yi ñu may woo waaye ku la jot téléphone maanaam li mu lay wax yu dëgg yi mu lay wax ak sant gi nga xamante si maanaam moom lay sant danga xam ne ñii nii nag am nañ yéene waaye nag suñu borom dogal na mënaguñ waaye yaakaar naa ne moom kenn ku ne ci ñoom am na yéene joo xamante si nii ma buñ sañoon def même programme yi may faral di amal
dañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax ku mel ne ki ñu naan Ibra Jaw nekk fee ci Ndar moom su moom dogal na wàcc wu fi sax waaye gannaaw ba góorgóorlu na ba wàcc ba jàng li nga xamante ne maanaam mooy xam-xam ba fii ma nii maa ngi koy jàngal laxdar yi ci WhatsApp bi nga xamante ne dama koy arrêté envoyé ko mu liir ko moom it jàmbaar la trop te li nga xamante ne maanaam mooy xam-xam bëgg na ko moom it dañ koy ñaanal ak mboolem morom yi nga xamante ne moom ñoo fi jógee subhaanahu wa taala sàmm leen defal leen xéewal ba mën a taxawu daara ci. ak ay jërëjëf yan kàddu moom ngay jooyal jëmale ko ci mbooleem sëriñu daara yi nekk Coowor moo xam sax ci biir commune bi ak di ko jooyal jëmale ko ci waajur yi ndongo yi ak di ko jooyal tamit jëmale ko ci ndongo yi. waaw xanaa di gën a soñwaat mbooleem parents d'élèves yëpp ci daara yi su ma nee daara yi mooy fi dafa bari daara sëriñ Mor di suñu magum daara moo ñu fa jiitu Mor Siise naka noonu sëriñ Muntaga nga xam ne moom fii la yor daara ak ñi nga xamante si maanaam dañuy jàngale madrasa comme sëriñ Cheikh Ndiaye ak oustaz Diop ñun ñëpp di suñuy naataango ñuy liggéeyandoo liggéey bu rafet ndax lépp li ñuy def lépp mosu kenn koo xamante si ni maam génn ci def xam-xam ci doomu jullit ñi rawatina doomu Coowor waaye noonu la ñuy siyaare tamit suñu mbokki daara yi nga xamante si ni maam ñi ngi fee ca Léona suñu maam Balla Seck Amar nga xam ne moom doomu Coowor la mi ngi fii nekk ci waar bi di jàngale xam-xam foofu di jàngale alxuraan xam-xam foofu ca kii Léona ak oustaz Thiendoog ñëpp rek waaye jëlaat ñu leen wax nañ fonk daara yi comme ni nga xamante si maam noonu la ñuy fonke école yi loolu bu ñu ko defee rek jàmm na ñooy dafa am ñoo xam ne du fii dong sax Sénégal ci boppam la dafa gannaawal daara fonk na ko lool mën na see dépasse lu ne waaye daf ko gannaawal ndax da nga jël sa doom joxe ko ci daara doo digganteeg sëriñ ba doo ko laaj kii fu njàngam toll moom daal suur yaa ngi xaar rek ñoon la fay ba nga yëkkati joxe te ni lu muy def alam war na ko saytu ba xam mi ngi doxam doxul loolu moom su ma soñoon mu côté boobu ñu gën cee dox su ma soñoon nit damay laaj diw sàngam fu mu toll ak ndax mi ngi jàngam jàngul waaye ñoom la xew ci kër ga sax buñ ko war a yar dañuy ñëw fii di la ko jàmbat te fekk na boobu ñoom seen responsabilité foofu daal su ma soñoon taxaw ci baax a baax a baax a baax a baax am na si ñoo xam ne ñu ngi comme am na ko fi wax léegi yenn saa yi da ngay génn di doxantu di nemmeeku nit ñi yenn saa yi nga dugg ci kër ñu tëj xale yëpp ñu jàng alxuraan la ñuy jàng am na si ñoo xam ne loolu du ko si alxuraan ci école bi lañ koy def bu xale bi waree jàng école faaw doon ko tëj mu jàngi ba du si rentere waaye bu dee daal seen yoon waaye nag am na si ñoo xam ne ñoom dañ koy def gis naa ko te it kenn ku si nekk xam na sa bopp ñoo xam ne daal téere bii téere la boo xam ne subhaanahu tabaaraka wa taala moo ko wàccee ci xeer Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ëllëg dañu koy laaj te kenn ku si nekk da nga ci am taxawaay koo xam ne nag suñu borom dogal na ne yàlla dogal na rëcc nga mënoo cee jàngale fexeel ba am njaboot goo xamante si maam dana ci jàngale te yaakaar naa ne yomb na ndax xale yi fii ñu toll nii mokka alxuraan lu baree bari waragu leen bu leen bàyyee ñu jàng xam-xam rek dana mën a jàngale alxuraan te bu ëllëgee dana ma am ay jàngalekat yoo xamante si nii fii la ñuy des duñ ko jigaane fenn alhamdulilah ñu ngi ci am na ñaar ñoo xamante si maam ñu ngi génn nañ jàngi xam-xam bu njëkkoon génn jàngi école rek fa amoon mottali sa njàngum France waaye léegi ñu ngi génn di yokk seen ëllëg ci xam-xam am na koo xam ne mi ngi Ndar daara ji nga xamante si maam fa laa ne woon te yaakaar naa ne mi ngi góorgóorlu bu baax a baax kooku bu dikkee fii loolu lañ koy ñaanal mu fekk ñu mu ñàkk su fi fekk mu continuer daara ci am na it keneen koo xam ne mi ngi fii ci Saara Daaw nga xamante si ni maam ci njaayeen gi nga xam ne ñoo sax daara ji moom fa la bokk ñu koy wax Ablaye Ndiaye dëkk ñaanal suñu borom mooy ko xam-xam ba mu mën a dikk taaw li nga xamante ne mooy liggéey bi man daal li doon sama yéene mooy su ma fi jugee duñ jéggaaneeti kuy jàng xam-xam duñ jéggaaneeti kuy jàngale waaye dañuy jël seen biir ñu jàngale loolu nag man li su waroon def naa ko ci encadrement ba ca des ci waajur yi la ñoo xool ba xam jaral na leen wala bëgg nañ wala bëgguñ walla su ma soñoon moom saa bu ma fi jugee ñu am keneen koo xamante si maam fii ci daal di la jànge moom continuité mën a jàngale xam-xam mën a jàngale li nga xamante ne mooy alquran loolu daal mooy yéene ji te li nga xamante si maanaam moo ma ci war maa ngi ci ñoom it yaakaar naa doon def li nga xamante si maanaam mooy seeni warugar. waaw kay jërëjëf oustaz Mouhamadane Niass xam naa ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci jataay bi xam naa toogaay bi yàgg na lool ñu ngi la koy jéggalu bu baax a baax waaye cappaandaw émission bi ci la ñu nekk
xam naa du ñàkk di nga sant gërëm sa dernier yi kaddu soññeeg yépp waaye laataa loolu tamit andil ñu rek ay leeral ci daara ji à part alquranul karim bi ndax dinañ jàngale ay xeeti téere xam-xam yooyu tamit nan lay demee waaw su ko defee daal ñu mën a yëkkati jataay bi ginnaaw kaddu sant yeeg ngërëm yi. daara ji dañuy jàngale alquran di jàngale it xam-xam te loolu lépp jënd jëmm ji la ndax su ma jàngalee ba ngoon bu tàkkusaan jotee ñu doon jàng alxuraan pare nañ léegi ñi jàng xam-xam ñooy ñëw da nga jàngale laxdari ba risaala loolu ñi xam jàng ni muy toftaloo xam ñu ne yooyu noonu di ay téere yoo xamante si maam téere yu ndaw wala téere yoo xamante téere yu tuuti la ci ñi nga xam ne mokkal nañ ak ñi nga xam ne mokkala guñ te di aase ñu dañ leen jàngal li nga xamante si ni maanaam mooy xam-xam yaakaar naa ne jël nga fee laaj quelques personnes di la xamal ne ñi nga xam ne laaj nga leen ñëpp bu dee ñu góor ñëpp ñu wàcc xam-xam mokkal nañu alxuraan xam-xam la ñuy jàng bu dee jigéen ñi nag suñu borom dogal na mokkalaguñ waaye wàcc nañ alxuraan ay yoon njàngum jigéen nag li tax muy xaw a tardé li tax muy xaw a yeex yenn saa yi dañuy bari tard yenn saa yi seen yaay di leen soxla ca waañ ba yenn saa yi ñu soxla seen yittey bopp ak yeneen waaye daal ñu ngi góorgóorlu baax a baax li ma doon lancé daal mooy waajur góorgóorlu ba daara ji am kaneen koo xamante si maam dana mën a jàpp ci liggéey bi su ma amee ay yitte pour génn bàyyi ka fi mooy buy génn bàyyi ma fi ñu ànd di doxal comme ni nga xam noonu la fi amee woon amoon na fi waaye xëy na 10 moo taxoon ñu taqale ko ak moom ndax la ma ko daan jox xëy na am na fi at war naa yokk te man mënu ma ko yokk ndax kenn yokkulu ma lu mel noonu tax na ma yeewi ko mu dem waaye booba léegi ñoo xam ne daal liggéey bi daal diis na ci kenn bu ñu daal mu doon ñaar dëgg sax xale yi ñu ngi góorgóor waaye xale daa fu ñu mën a yem xale li ñu mën mooy nga toog ñoom ñu toog ngi leen di wax ñu def leen lii waaye boo xasee génn ñoo xale yi ñooy yem waaye nag ñuy góorgóorlu bu baax a baax bu ñu sañoon daal am kaneen koo xamante ni maanaam dana ñëw jàpp ci liggéey bi ñu daal di koy séq loolu daal laa doon ñaaxa ñi nga xamante si maam ñoo taxaw daal di ko su ma ne Alaaji Màggat ak Babacar ak Baye Mbacke ak Baye Mbaye Diop ñun daal loolu laa leen ci ñaax ak waajur yëpp it waaw ñuy jàngale ci commune bi it suñu borom dogal na ne ñoom ñëpp mel na ne seen gannaaw laa topp wax yaakaar naa ne maa fi mujj bu dee Oustaz Mor moom moo ma dalal fii ginnaaw bi ma dalalee yaatal ma ba am sax ñoo xam ne jël na ko ci ay daaraam ñu indi fi ndax xale yi ma njëkk a jàngal néew na xale boo xamante si maam jógewul daara yi moo naka noonu Serigne Cheikh Ndiaye ak Oustaz Wilane mi ak Oustaz Ka naka noonu Serigne Mor moomu moo ma xamaleeg maam Balla ak Thiendoog mboolem ñi nga xamante si maam ñu ngi ci tund bi ñoom ñëpp relation bu rafet la ñu am koo si dajeel sama sëriñ la lay wax te fekk ñoom dañoo baax rek waaye ñoom ñoo ñu raw ñoo ñu dàq li ñuy def ñoo ñu ko gën a bëgg surtout maam Balla Seck moom mi nga xam ne du jaar sax sama tur du jaar Oustaz sëriñ daal rek lay wax sëriñ daal rek la may woowe moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant mbooleem ñi nga xamante si ni maanaam ñoom la ñu ànd si liggéey daara bi waaye di sant bu baax a baax Léona TV gii ak sëñ Juga ak mbooleem ñi nga xamante si maanaam ñoom nga àndal liggéey bi. waaw koy jërëjëf Oustaz Mouhamadane Niass ñi ngi lay jaajëfal di la sant di la gërëm bu baax a baax ndax jataay bi ku ko déglu rek teewlu ko da nga si jànge lu bari que ne wax dëgg yàlla fi nga jaar baate li nga am li la ko may moom moo di tarbiyewu ay nangoo dëddu nangoo tamit bàyyi lu bari waaye jaajëfal nañ la bu baax a baax xam naa du ñàkk tamit jeexal bi moom lim nga ñu bari waaye soxna Mari moom soxna si da nga ko jëlalaat beneen kàddu goo xam ne da nga koy beral mu di kàddu cant. moom dañ koy beral cant spécial ndax moom donga la woon ci donga yii daan jàng si ba su borom dogal mu wàcc alxuraan ba mokkal ko jàngit xam-xam waaye nag soriwul su ma soñoon mu gën a continuer ba mën a jàngale ñu ngi góorgóorlu nag jàmbaar nangu naa liggéey waaye njàngi moom soreegu si moom njàng xaw moom soreegu si di sant bu baax a baax Serigne Modou Ba Guèye ñu fi jóge sànq moom da amul fi élève waaye xam gi yittewoo gi mu yittewoo daara moo taxoon ma wax ko lii pour mu ñëw def témoignage moom day encouragé xale ndax daaray Mor Dieye
bépp xale ba fa tari dalay joxu bëy nga xam am na ñoo xam ne tey jii bëy yooyu dañ dem ba dañ koy wecc ko daf koy xar nga xam ne tey jii ñi ngay gétt loolu day encouragé xale te suñ Modou Gueye moom mu ngi koy def ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax mas naa ko wax nag na nga koy yaatal nag ci daara yëpp waaye moom daay Mor la ko yemalee gon waaye alhamdulilah boo defalee Mor rek ñun nga defal lépp loo xam ne defal na ko kenn kuy jàngale jàpp na ñëpp nga ko defal ndax moom bu fekkoon ne daara Mor ni mu ko amee fii am na ko noonu lew na amee ko noonu su boobaa ñëpp danoon farlu ci li nga xamante ni maanaam mooy jàng te loolu dong la si jublu te mooy encouragé li nga xamante si maanaam mooy xale yi ñu ngi ko si jaajëfal bu baax a baax a baax moom suñu Modou Gueye waaye di sant bu baax a baax Alaaji Aliyun borom dëkk bi moom mi nga xam ne bi ma waxee lii damaa dem ba ci moom wax ko nga xam ne bu ne ma woon bu mu am du am ma wax ko soog ko wax nag Alaaji Mbaye Diop mi ñu ma booleel muy sama mudir ak Baye Ousseynou ak Baye Mbacke Ndiaye ba ci Baye Maga tax woo naa ko ñu rafetlu ko kon jaa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan subhanahu tabaraka wa taala fépp foo séentu seen bi moo àgg fu ko gën a kawe. jërë ngeen jëf kon mbokk yi seen émission ëttu daaraa ngi noonu ñu ànd woon se ki nga xam ne moom moo di oustaz Mouhamadan Niass fekkoon ko ci daara ji nga xam ne moom moo nekk Coowoor di daara yi sëriñ Mouhamadou Xarjata Diop su ko defee jox leen dig daje ci beneen numéro rek incha allah jërë ngeen jëf. sëñ daara man wéy naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd yaa sonn ngir daara sëñ daara man wéy naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara muy jàngale ka jubal